Salaamaaleykum la famille salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum adduna Mister Thiam comme d'hab famille 221 TV gars yi mes respects tey ñu ñëwoo on va parler d'un benn cas boo xamante ne fan yii yëpp mi ngi daw ci réseaux sociaux yi benn Algérien un imbécile sax laa koy wax parce que c'est un imbécile qui ose traiter les Africains de racistes alors que yow sa wàllu bopp yow tu es africain yow tu es la pire des imbéciles. Tu es la pire des imbéciles benn Algérien boo xamante ni dafa traité africain yëpp noir yëpp d'une manière générale ay termes racistes yoo xamante ni man du ma ne en tant que africain du ma ne en tant que nit ku ñuul mais en tant que doomu aadama man rus naa wala am naa kersa sax di ko teg ci kaw deru doomu aadama. C'est parce qu'on est un imbécile c'est parce qu'on est un imbécile qu'on ose prononcer certaines injures à l'endroit des gens à l'endroit de l'humanité. C'est parce qu'on est inhumain. C'est parce qu'on est inhumain qu'on ose, en ce 21e siècle, traiter des gens de termes de racistes. Gis nga naar ak ñenn ci nit ñu weex ñoo yem àdduna du mës a neex ba ñu respecté nit ñu ñuul mais loolu yëpp ñun la quoi te il est temps léegi il est temps qu'on ñu jël les choses au sérieux ñu jël les devants entre nos mains. Quiconque nous traite de racisme on s'en bat avec toi. Quiconque nous traite de racisme, on te baille les couilles, on te balance les couilles. Parce que faut lañ toll. Parce que tu es un imbécile. Si tu n'es pas un imbécile, tu n'oses pas traiter tes frères africains d'injures, de propos de racisme. Parce que naar dafa raciste. Boo déggee si kàddu yi mi ngi naan depuis ñaata at suñu maam yi ñu ngi leen doon jàpp di leen jaay di wax ay yoo xamante ni pour man nit waru ko di waroo jàkkal ak sa morom nit même bu ngeen bokkul couleur bu ngeen bokkul religion bu ngeen bokkul fu ngeen dëkk sax nga koy yàq ni nu mel mais il a de la chance gars yi ñu ko jotul woon déglu ñu déglu li waa ji wax. Grosse chienne, tu pues la pisse, tu pues la merde. Pendant 800 ans, vous a vendu comme du bétail. Bande de putes, de merde. Niquez vos mères. Est-ce que vous l'entendez? Est-ce que vous l'entendez? Comme du bétail, comme du maïs, bande de bâtards. Nique ta mère. Filme. Propriétaire, rigole. C'est le... Voilà, gars, yéen a ko gisandoo. Voilà un pire imbécile. Quand on prononce le mot imbécile vis-à-vis des gens, c'est parce qu'il y a des gens comme lui. Yow, tu es africain. Toi, tu es africain. Tu es africain. Tu n'es pas occidental, tu n'es pas américain, tu n'es pas australien, tu n'es pas chinois. Tu es africain. Et tu resteras africain jusqu'à la fin de tes jours. Comment tu peux balancer ces propos à l'endroit de tes frères ou sœurs africains, alors que toi-même tu es africain. Et tu resteras africain, que tu le veuilles ou non. Tu resteras africain jusqu'à la fin de tes jours. On nous parle de termes maghrébins, je ne sais pas, termes de quoi. Mais vous êtes des Africains. Et vous resterez toujours d'être des Africains jusqu'à la fin de vos jours. C'est parce que tu es un imbécile. Je vais le répéter encore. Tu es un imbécile. Si tu n'étais pas un imbécile, si tu n'étais pas un ignorant, tu n'allais pas sortir ces sales propos de ta bouche. Mais nag am na chance. Parce que li ko doon xaar mooy lii. C'est l'histoire de dignité. Là, on va pas rigoler. Vous croyez que vous allez nous insulter comme ça? Si on laisse la porte ouverte, tout le monde va nous insulter comme ça. C'est une histoire de dignité. C'est pas une histoire de ceci, cela. Vous croyez quoi? Gis ngeen wax ji dafa métti nit ñi ba suñu yenn frères africains dañoo génn dem ci restaurant bi nga xamante ni fa la nekkoon ndax xaw ma fa la doon lekk. parce que dafa tabaas benn livreur ba gaañ bi di saigné da ko fa tabaas ba gaañ bi di saigné man bu doon may gaañ bi non je vais pas laisser faire non bu doon may gaañ bi je vais pas me laisser faire dinaa ko ñàkkante ak yow ba bés boo gisatee noir sax yow doo ñamee wax bay naan da nga yëkkat sa loxo di ko teg sama kaw. Mais c'est comme ça. Quand on est un imbécile, quand on est un ignorant, on restera toujours un imbécile, on restera toujours d'être un ignorant. Mais je vous dis une chose, que vous le voulez ou pas, vous resterez toujours des Africains, encore une fois, jusqu'à la fin de vos jours. Les boudons africains, moi, je suis couvert. Cas bi demee na neneen bu doon africain moo traité algérien de raciste wala propos yi gaañ bi di wax wala keneen koo xam ne nit ku weex la demee na neneen maa ngi gis la police benn communiqué encore une fois la police française ne dafay jël affaire yi en main affaire yooyu. Il est temps que ñu xeex li nga xamante ni mooy gars yi def nii c'est bien beau c'est très bien man j'apprécie bien ce geste
j'apprécie bien ce geste quand ñu fait traiter de racisme la communauté noire bi yëpp génn la communauté noire bi yëpp la génn gis nañ ko fi avec gain bi l'américain là ki ñu tuyoon américain boobu soldat américain blanc boobu noonu rayon noir boobu noonu ba gars yi génn ba ñëw taxawal fi benn plateforme Black Lives Matter gis nga gars yi nu ñu dajale woon c'est comme ça qu'on devait se faire ñun noirs yi ñun la communauté noire nañu jël suñu mbir nañu jël les choses en main gars yi qu'on se laisse pas faire qu'on se laisse plus traiter de racisme on est au 20e siècle quand même on est au 20e siècle on vit dans une société civilisée on vit dans des sociétés de respect nañu respecter seen biir que chacun se respecte respecte ton prochain comme il est oui le problème toi tu es noir moi je suis toi tu es blanc moi je suis noir toi tu es jaune moi je suis rouge ça importe peu ce qui compte c'est on est humain et on restera toujours d'être des humains au-delà des humains on est des animaux qu'on se respecte et c'est ça pour mieux vivre en tout cas gars yi tey la moo nekkoon vidéo bi di leen shout out di leen ziar di bëgg ñëpp Mr Thiam family 221 TV guys comme d'hab bu ñu fàtte abonné like di partager vidéo yi la famille respecte. Voilà, il a traité d'esclave